Yesu and ak ndaw ya wacci tundu ya daldi taxaw te jor ga fa mbolom talibé mu takku nekkon amon na fa yit ay nit ñu bari ñu joge ci rewu yahout ya mep ak ci dekkou Jerusalem ak tekk yi nekk ci wetu geej ga manam tir ak sidon dañoo ñew ngir deglu ko te yit ngir mu faj leen ni rab japp it faju nañu ñepp ngi ko doon wuta laal ndax doole ji joge ci mom di faj ñepp Yesu xol ay talibem ne leen yen ni sesul luddul ci yalla barkel ngeen ndaxte nguuru yalla yena ko yello yen ni xif legi barkel ngeen ndax di ngeen reg yen ni naqaru legi barkel ngeen ndax di ngeen re barkel ngeen bu len nit ñi bañe di len dakk ka saga di sip sen tour ngir doomu nit ki bu boba beg len te banexu ndax sen yool dina reey ci laakhira ndaxte nonu le mami seni bañ dan fitnalé yonenti waye nak yeen borom alal yi dorox ngeen ndaxte jot ngeen ba nopi sen banex yen ni lek ba sour legi dorox ngeen ndax ëlëk di ngeen xif yen ni re legi torox ngeen ndax di ngeen am aw nakar ba joy xatch dorox ngeen bu len ñepp de waxal lu bax ndaxte nonu le seni mam dan jëfé ak ñe doon bubbo yonent waye ma ngi len koy wax yen ñi may deglu soppu len seni bañalé tay defal lu bax ñi len bañ yene len lu bax ñi len di molu te ñaanal ñi len di sonal kula talata ci blex jox ko ba ca dess kuy nangu sa mbubu mu mag bu tey sa turki kep kula ñaan may ko te ku nangu sa yef bu ko ko laaj defal len nit ñi li ngeen bëgg ñu defal len ko su ngeen soppé ñu len sopp par ngeerëm ngeen ci am ndaxte bakkar kat yi sax sopp nañu ñi len sopp te bu ngeen defalé lu baax ñi len koy defal ban ngeerëm ngeen ci am bakkar kat yi it dañuy def non te bu ngeen de leblé te yaakar ci ndello ban ngeerëm ngeen ci am bakkar kat yi dañuy lebal seni morom ngir ñu delal len ko waye sopp len seni non di len defal lu bax te leblé baña yaakar ñu delo len ko nonu sen yool dina mag te di ngeen woné né yene doomi aji kawé ji ndax ta yalla day woné mbaxam ci ñu goré di ñi ak ñu soxor ñi na ngeen am yermandé ni sen bay amé yermandé bu len atté seni morom ak ñaaw ndort te déssu len atté bu len daan kenn te déssu len daan bal len ni ci dess te dina ñu len bal maye len te dina ñu len may dina ñu len ëmbël natt bu baax bu ñu rokkas te yëngël ko mu fess bay turu ndax te déss len natal ak natt bi ngeen di natalé nonu Yesu wax len benen leb ne len ndax gumba man nawo mat moromam ba duñu daanu ñom ñaar ci kamb talibe gënul kilifam waye talibe bu jang ba wacc dina yem ak kilifam demin lutax ngay xol ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisulo gañ gi ci sa bëtt yow nan nga mëna waxe sa mbokk sama xarit may ma dindi la ñax gi ci sa bëtt yow mi gisul gañ gi nekk ci sa bëtt nafeq jëkkala dindi gañ gi ci sa bëtt té nonu di nga mëna gis bu lèr ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk garab gu baax du melni doom yu bon té garab gu bon du melni doom yu baax ndax té garab meñéfam lañ koy xamé désul wité fig ci dédd wala réseñ ci xaxam nonu nit ku baax lu baax lay wax ndax loolu la denc ci xolam té nit ku bon lu bon lay wax ndaxte dentina lu bon ci xolam ndaxte gemmeñ la fess xolam lay wax lutax ngeen may woyé borom bi te du ngeen def limay wax kep ku ñew ci man di dégg samay wax te diko jëfé mo won leen nu muy mel dafa melni nit kuy tabax kër mu gas fu xoot jot doj wu reey samp fa kër ga bi mbënd ma ñëwé walma dafa dal ci kër ga te yëngu wul
ndax nit ke dafa tabax keur ga tabax bu deugar waye kep ku deg samay wax te jefewuloko di nga melni nit ku tabax keuram ci souf ci bagn ko defal fondement bi walma dalé ci keur goga dafa mab ci sasa lepp yaqku ya xet. Bi Yesu waxe lamu warona wax lepp ci kanamu mbolo ma mu daldi